Okay. Mic check. Yeah. Reptile music. Yeah. Check. Laal antenne bi télé bi dessé l'air. Der bu ñul bi gënon na set bala MSR. Fumer bi gëj na togg rër na muñu cërek mew. Waxal sa gel ni damay job comme bu ma SMS. Ñi mujjé toujours moy ñi def li jëk ñew seen xër. Bo mu sé dé berger waro ban jabaru deuxième main. Muso leen ma may dara li ma wara lek rek lay lek. Kon suma téwé rek xamal sama wër sëga jeex. Rak boy mag di xeb li nga ragalon def. Tam bi warmal na Bakari fi gënon na yes. Yow yaang si ñaar ñu bëgante waruñ leen téressé. Lo xam ci musulman bu tak ñaari chrétien bëgg la lay dundal xaaliss moy li dalal sa xel mus nga tayel dundu way muso sawara dé man bamay fébar ci rap fekk na garab yeb jeex man dem la ci rap ñom ay doomu adama lañ jaajeufa téñ nangu malen man jaajeufa té ñeneen ñi xëccio nguur gi neleen ñu xaar bama dé man buma jey bay buma yedd yaay ñaanal ma rek yelënde ma yu jami taxul ma jaay sama lèr kéro tollu banditif ku neegi bay sa war double feuille pour tout bon la nekul pour def devoir li nga nangu ci sama yaay ngay dem may sa yaay xaliss amul xet way moy gilli ci karim may sa war pour yow lutax gewal yep xam ma mu cheikh amar lutax sama gogn yene defa ya bëgg xex ak man parce que rap fayna ma boy man bëggatuma dem france deng man boy you follow rek ay follow sama instagram cet chef de gang il a ndëk saaf ni ay gette chaf ranger say bagage te nga gaw te dem ni ku say batas sama so ye bëngi fepté encaissé wu ma bes de ya comme koñ ba ñëpp am chaîne yëpp mais kenn du fay canal sa salaire ou papa matul sax sen lek ak nan mais mo ngi fay chaque mois yolan mo la téré don pé sen classe gëna ci bop koñ bi fils man ci job bi fils kenn téré wu ma nek boy bu positif ak ko ci 10 album bi lek mu paré man ci dernier rek la j tête de mort ci sama very sen dér ak lay gis ñu lay xaar nga gëné xaaliss yow ngay ré la mine mëno ré la mine ba raw ku dem police né réna nit gis na ko déguisé wu gumba jëk dem yelwani dam koy nurol way duma ki nga ma fogg yow nga ne dip ya ko man kawel ba tim asaman khalisu rabbi lay lek teddi king fat palace dip mbake bay jaral serigne si akasa gis nga ma trace man ak sama clip asaman fi akatar de xawa melni big paquetas mangi dundu gis yow yaangi dundu xif akamar budul fi nga fat fop ju yow ak ki nga faral damay ñot di dip te mangi ci sa beat fabelas mang ci ben rim di ci def lu mo dis enchaînement gis na Dakar ñu bëgg siw ni Kim Kardashian daw bo xox te do am médaille yu am mi mbacke cham ñongi samp nul man may bi fa sam bisu enterrement fi Suarez la plus Messi Chris ak Neymar bës ni ki tay disk buñ fi gëna pi raté tay bang bang damay gagner même sum lay may revanche dip bañ bañ bëgg ni monument de la renaissance Hey! Hey! Dip Doundou Guiss, nigga! Tel ka on the way! Hello, why, more? Hello, why, niggas? Reptile music! Ibaaku extase!